la tëjee police ku ñëw bëgg na la hop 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 moom ma fekk fii war a dagg paasam Italie mu dégg ne lamb commissaire woo na mooy jour bi ma commissaire woowee. teni bi dégg naa moom nga war a so. ma seetaanaat ba ma jógee police ba léegi seetaan ma vidéo bi am ma teni ma ko dara jey mu xamee dama ko seetaanee sama xel day dem si ba ma commissaire bi woowee rek may waaj a aj sama fit bi ni tëf ak wax ju sedd ji ndekete woo commissaire bi mayul ma police baaxut yàlla nañ ci yàlla musal. police suñuy décortiquer waat làmb bi dégg naa kii abonné na moom nga war a solaat teni police. am na ñu may woo téléphone naa mais làmb dañoo bëgg see benn affaire quoi mais teni lañ yor ma coupé. dama si bolantay wax commissaire bi amul caaxaan bu lay woo du caaxaan allo laa def mu def numéro incorrect la xooma ma ne waaw allo mu ne ma waaw sala waaw kooku làmbaloog ma dee na fan si la ma dugg si garde bi xuus na ko waaw làmb ngay am de mu ne ma waaw c'est la commissariat central mu ne ko salaamun alal muhintil alam mi na woo pop waxoon naa ko ñoom kaari du waaw allo mu ne ma non yow ba reey waay làmb bul may rey moom sax wax na ma lool de ne ma làmb bul ma rey waay commissariat central bu Guédiawaye moo la woo boo ñëwee laajteel xaw ma jéeju xaw ma ne ko waaw mu da ngay ñëw nag wala damay ñëw ma ne ko yow kañ toogal dinaa ñëw nga xam ne maay commis bàyyi mu sedd ñëw ne salaamaaleykum mu yóbbu ma si beneen gise bi ma naan ah ñi de dañuy waxtaan bàyyi ma dem ndekete woo ndox mu sedd mi rey màtt lañ noonu daal bi ma jékki-jékki ba si yaa ngi ñu ma laa mu tekki sa bagage sama yaram dafa daw hop ma xam ne liggéey mooy am lii quoi mais man damaa bëggoon booy jiboo rek mais jëluma reewande jëluma loolu ndax yàgg naa sol yëre am de mais man tamit citoyen yara comme nit ñi naa muñ rek ma tekki yëpp dugg dem bay dugg rek booy commencé lamb ma ne waaw ñu booy bale police bi sama ginnaaw di ko gis de booy ma fekk si jeel bi di ma baleel ma xam ne ku yàlla teral mënoo koo toroxal ma ne booy non bu leen bale bàyyi leen ma toog si noonu booy na ma darajee mu xamet lamb suñu yëre ngay toog laajal police bi sama yaram ndaw nag foofu ma xam ne fii du sama nekkatul sama cër quoi waaw ma nekk ak booy foofu boisson bu ñëw rek policier yi bu desee sax ma jox leen ma ne ñi may indi boisson bu kenn indeeti parce que sinon du ma génn bu pom yi dee ñëw ak banaana yi ñoom ñuy coob nu may génne tamit xam leen mbo war jàpp dàq gaynde ba jàpp ko yàpp ko moo ma gënal sol teeni policier même boo rappee ba rapp nga may ma ko sol xolatuma sama dund laa wax de ku ma ko solal tooñ nga ma parce que man tamit bugguma loolu tamit ñu xool dossier yi ma tooñ keroog la ma musa dal ba ma juddoo ba léegi maanaam nga dem fenn ñu xool xam ne yaa tooñ bi gën a neex mooy bi ma inspecteur bi dimbali ne ma ndax da ngay wut avocat ma ne ko waxkat bu wax ba dugal boppam lu muy doyee avocat waaye bàyyi ma dem ak moom waaye ma dem tribunal ñu dee na damay ruux madame bi wax ma ne ko yow xool ma rek musuma dugg police nga dugal ma police ma yor juróomi doom yow loolu ngor la mu ne xam nga ne lii ni erreur la de mais bés boo ma bàyyi ma ñibbi si goowe gee du ma ko yem ak karo yi nga xamante ni booy yàq nañ ko daa ree ba tribunal bi wàcc ñu doog a wax kii moom mu ne monsieur le président mu ne ko y a pas souci laissez mu ne ko waa y a pas souci mooy lan ñu ne ma nee nañ baal nañ ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin salaamun ala ma demaat si ma ñëw ma mel ne mbër mu dugal bii mbër mu bëree ji ba ñëw ku ne song ma ndeysaan sama yaram gën a dawaat bi ma génnee si buntu bi ma booy songe ak ñi ma doon xool ñu may plaignant non police baaxul quoi waaw policiers yi am nañu tuuti yërmande sama yaram daw na quoi barke yàlla pël noonu lañ ma def barke Seydina Muhammad ma dem di jooy sama jàngoro fekk fa jàngoro yoo xamante ni daanaka yooyu gastuul la man fàtte naa li ma def mu jóge may ñaanal ñooñu naan ko ay waay bii yoon bu ñëwee yàlla na la bàyyi te bàyyeegu ma ndeysaan pël a ngi jooy maa ngi jégalu waaw parce que lu moom moo ma coq foofu sax ne ma tëni bi mais tëni bi noonu la demee nag métti trop mais tey ñu ngi ma koy fay ndax tey chaque jour ma gis policier bu ma conseillé teg ma si yoon ba fii may wax ak yow bu ma defee benn affaire sax damay woo ne ma dindi loolu montel lii ndax man jarbaatu Saliou Ndaw laa waaw te Saliou Ndaw ñoom xam nañ ko bu baax Saliou Ndaw mais liggéey moo mel noonu ak ku mënti doon waaw bu leen jooloo sama pël bi waaye tey mi ngi émission ma ngi yàqu waaw doole yemut waaw parce que ki mu ko mën a ki koy jéem bokkul li lay won ne damaa bëgg waaw na ko ñëpp ñaanal te xam ne tamit si yoonam la